ko sëriñ ci nu ab sëriñ war a dimbale ab taalibeem nee na loolu yaa ngi ko ciy dimbale di ko teete bu baax a baax ndax nee na moom ndaw rek la te ndaw nag nee na bu ko wàccoon ci li nga xam ne mooy jërëjëf Mbacke Balla suñu kosom yi di jëwriñ général mi ngi wax ne ñoom ñëpp di soldaar yi ak yaay faal yi ñoom ñëpp ñu ngi maase di yëkkati jooyal ak cant jëmee ko ci sa jëmm ji ndax nee nañ lii nga leen defal sedd na seen xol bu baax a baax a baax a baax ci jëmm ji ñuy àndal di suñu Mbacke bi nee nañ gis nañ fonkeel gi ak jàpp gi ak fi nga ko teg nee na kon ñu ngi lay ñaanal sa borom yàggal la fi gën laa kàttan ci barke Sëñ Tuubaa ba yéene ji nga am ci liggéeyal sa maam ju baax ja Cheikh Mamadou Diarra sa borom àggale ko nga def ko nam nga soobee ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi barke Mamadou Diarra jërë ngeen jëf lépp rek mën naa ñaar sa biir bu ñu neexee ndax li ñu déggaane rek am nañu ko wax dëgg fa am suñu moo jaara borom saam dimbali nañu ko nag waaw bu ñu neexee lépp ngi suñu biir incha allah waaye koo tuddee bis rek mënoon nga koo tuddee ku ñu la féete kaw téléphone ñu ngi la ciy sant di leen ñaanal li nga bëgg ci soxna Jaara li nga bëgg ci turu laa ilaha illallah yàlla na la mbootum laa ilaha illallah fekk si waaw ba ngay ci dindi jaam yi di leen ci jariñ waaw képp ku ko yàlla teg sa loxo na nga xam ne jox na la lépp wa annahu bidaayatul wilaaya loolu la Sëñ Tuubaa wax لن يرى